baqiyatu sayf aghzar wa andar. Ali ibn Abi Talib ko waxoon ñu ne nañ ko enregistré ca lawxul mahfuz parce que foofu la jekk. waaw bi Banu Umayyat giñee ni dinañu fexe ba ku bokk ci sayyidatuna Fatima dootul am ci kaw suuf, dinañ leen rey ñoom ñépp, te ñi ko giñ ñépp ay jullit lañ. keroog ba Ali ibnu Abi Talib di xeex ak Muawiyat ibnu Abi Sufyaan, sidna Ali yu def ne xale yu ndaw yi nga xam ne ñooy sëtu yonent bi te jóge ci Fatima ni leen génn leen, yéen a tax nit ñi ñëw. waaw ñu génne xale ya solal leen ay yére ndëlle ñu mel ni ay njulli, ku ci àttan fett ñu jox la fett, ku ci àttan jaasi ñu jox la jaasi bu ndaw, jox la jaasi bu ndaw. Sidna Ali yu di leen xool ñu nekk ci ram bu jëkk bi ba mujj yaramam di daw, moo xam ni ñi taxaw ñépp sëtu yonent bi la, waaye kenn du ci mucc tey. waaw mu wax waxam boobu bu garaaw ni tey ku fi jaasi desal ci xale yii ñooy naani nguuru yàlla ëllëg. moo tax ña ca des ñoo jur Sayid Abdul Qadir al Jilani, ñoo jur Sayid Cheikh Ahmed Tijani, nguuru yàlla yépp ña desoo la ko naam. waaw baqiyatu sayf aghzar asman bil ghazar wa baqiyatu sayf andar asmal bin nadar. waaw baqiyatu sayf aghzar wa andar. Serigne Cheikh Oussi nee na kuy dunde barke te doo taxaw bésam ne war nga xam ne boo dee dem safara. kuy dundee barke te doo taxaw bésam nee na sooye boo xam ni soo dee dem safara, parce que barke dañ koy tojal te deret sa koy tojal.